abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum réewum Sénégal fa ñoo rëcc ci musiba naaru laay bu naroon a xam ca aéroport Blaise Diagne ba ndax fa faa xam xab roppalaan bu saaraar wàcc yoon wa moteur ba tàkk ba xam ñu bëri ñu fa xam ay gaañu-gaañu info yéene kaay moo ñu ko xamal photo avion ba nag roppalaan ba mi ngi ci yéene kaay yu bëri vox populi na guddik jaxasoo moo xamoon ca aéroport Blaise Diagne ba turbine yéene kaay na ko roppalaan ba nag réewu Mali la bëggoon a dem waaye sotti wut de léegi ko yéene kaay ne juróom-ñaar fukki doomu aadama ak juróom-ñett ñoo ca nekkoon roppalaan ba nag Transair ñoo ko moom fañ koo luyee Air Sénégal yéene kaay bi na faa leen di wax lan moo waral accident ba xam yaw seetal fa paan ci wàllu hydraulique ña ca am gaañu-gaañu nag ñoom ñëpp faj nañ leen ba génn leen hôpital ñibbi ba mu des rek kenn ca ña doon dawal avion ba moom fa damm ñaari yoon bés bi yéene kaay ne la am kay ca aéroport ba fa garaaw ba jéggi dayoo yow xam roppalaan boo xam ne fa saaraar jàdd yoon wa li ñuy wax sortie de piste moom la def te mooy yéene kaay ne musiba naaru laay moo na doon xam fa ñoo rëcc de juróom ñett fukki doomu aadama ak juróom ya fa newoon su avion ba tàkkoon ca seen kaw fu ñu jëm moo tax sant yàlla sur saa yéene kaay na yëfi kay comme gént rek réew mi yéene kaay ne roppalaan ba numéro ba 737 la Boeing guddik njàqare nag ak tiitaange moo xamoon ca AIBD enquête yéene kaay ne tiitaange gu mag gars yi fa ñoo jàqoon de yéet tét xam nañu nekkoon ca avion ba ñoom bi ñu gisee moteuru ndeyjoor bi tàmbalee tàkk fa ñoo toj weer ya jaar ca fenêtre wàcc fañ doon bañ avion ba yëpp kalaate tàkk fekk leen ca biir subaa fa ñuy dee waaye sant yàlla kenn deewut fa fukki doomu aadama ak benn ñoo fa am rek gaañu-gaañu ñeentee nag seen gaañu-gaañu fa métti lool Le Soleil yéene kaay moo ñu ko xamal fa caa yokk na xaw tuuti kay làmbaay ñaaw bi yëf yi amee nag aéroport ba fa ñoo dakkal dem baak dikk ba benn roppalaan naawatut génn wala nga dugg roppalaan yi waroon a dugg si sax fañ leen a jàllale ci aéroport bu Guinée Bissau ak Gambie foofu lañ wàcc Le Quotidien yéene kaay gars yi fa ñoo tiitoon de jàq kuréel gu yor wàllu roppalaan yeeg yi ni mel BA fañ ci ubbi ab enquête na leen ñun dañu ngi ciy dégg ay yamb yu duggoon ci moteur beeg tax mu tàkk ak yeneen yu mel noonu daal L'Observateur ne faa leen di wax man li ma ci xam ay ñuy wax naan sortie de piste ak déedéet yëf yi demeewul noonu de roppalaan bi ci ñaareelu jugaatam ngir jéem a naaw dem muy décollage ci la moteur ndeyjoor ba tàkkee ndax fa ñoo njëkk a départ gis ay jafe-jafe ñu taxaw bi ñu soppee avion tamit ci Transair bi moom it fa départati bay jóg xam jafe-jafe ki jiitee këru roppalaan googu ñuy wax Transair nag ma ngay dalal xelu askan wi leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne licence de pêche yi maanaam këyit bi nga xam ne fañ koy jox bateau yeeg gaal yeeg yi ni mel ngir ñu mën a napp ci géeju Sénégal gi licence yooyu nag fañ koy xoolaat audité ko càmbar ko président Bassirou Diomaye Faye moo sàkku li ni mel ndax fa xam bateau yoo xam ne tubaab bi fa ñoo bàyyi ko bitim réew seen licence yooyu ñu leen jox jaarut yoon ni ñuy nappee baaxut ci géeju Sénégal yu bëri fañ koy dakkal bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal enquête yéene kaay dëggal ko ne Diomaye fa bëgg ñu auditer accord de pêche yi laas yéene kaay ne président Diomaye kay fi mu toll nii fa napp jën yi jàpp ca bopp ba maanaam fa bëgg Sénégal yi am jën yu baax yu ñu lekk ñu bañ a jël suñ géej gi rek jox ko tubaab bi ñu koy caxat-caxatee moo tax accord de pêche licence yu bëri fañ koy neenal arrêté ko mbootaay réewu Europe yi ñoom nag fa ñoo weddi na seen accord de pêche bi dox diggante réewum Sénégal ak ñoom tubaab yooyu ba léegi dakkaluñ ko de ma ngay wëy si du quotidien mel ni ko daan ko ragal naa ne fa mu mujj ëllëg fañ koy dakkal de donte dakkalaguñ ko léegi ndax président Diomaye Faye mii caaxaanut sax moo ngi xàndal fa ñoo bëgg a andi coppite li nga xam ne mooy jën yi nekk suñ géej gi fa ñoo bëgg sénégalais yi di ci jëriñoo ba pare tamit sénégalais yi ñiy napp sax nappum cosaan mii ñu mën a gis seen bopp ci géej gi waaye yàq suñ géej gi caxat-caxe ko xuuf paa jël jën yu baax ak yóbbu ba yëpp yóbbu ba sénégalais yi dem di Guinée Bissau wala Mauritanie di nappi loolu fa nga ne fa rafet loolu nag fa fiy jeex de bu leen leer rek muy seen jàmm la leer yor yéene kaay ba mu wax ñu ko mooy pàccoo suufu Sénégal ci xanam gu jéggi dayoo foo ko natt rek ndeke ci réew mi yegg na fa yétte xam nga ñuy wax ay mbuur 4 ak 5 ak 14 ci yem waaye ndekete aéroport Léopold Sédar Senghor sax gars yi caxat-caxatee nañ ko séddoo ko mais ñii fa ñuy foxantu l'évidence yéene kaay na tong-tong pàccoo gu métti moom lañ def tamit ca mbuur 4 suuf sa lépp lañ ronqi Abdoulaye Seydou Sow ma ngi cay argumenté moom laneen lu mu argumenté moom Abdoulaye Seydou Sow mooy xab bomb la kalaate ca turbine yéene kaay yaaw seetal fa wax ne président Macky Sall ci biir campagne bi fa maa xoo na ma faa bëgg ñu soppi Amadou Ba bu mu nekkati suñ candidat faa ko tontu na ko soo ko waxee de wala nga sant ñu ko fañ koy def waaye man daal su ma sañoon fa ngay bàyyi rek mu continuer ndax nañ ko tànnee moo tax waaye nag nee na président Macky Sall fa maa wax njombe yi nga xam ne moom la Amadou Ba def lépp fa ma ko wax te loola neexut ko yéene kaay bi ne ñoom ñaar seen diggante nag fa xam lu ca dox de point acti yéene kaay fa ñoo xamal ne diggante président Macky Sall ak Amadou Ba fa ñoo ragal xeex ak ñàkkante fa cee nar a xam de ndax fi mu toll ni ñoom ñaar kan moo nar a nekk chefu opposition bi Amadou Ba moo nekkoon candidat bi moom lañ buqi waaye moo jël deuxième waaye Macky Sall ba léegi moom nee na moo jiite APR te mooy doxal laaj bi nag mooy Amadou Ba moom fay génn APR taxawal parti boppam wala boog fa fay des le mandat yéen a kaay fa ñoo xamal ne Khalifa Sall moom delluwaat na fi mu toll ni leer na carrément ñibbi na ca PS gu njëkk ga ba mu yeggee nag magi PS ya fa ñoo rafetlu del si gim del si ndax ku xamut fa nga jëm fa ngay dellu fa nga jógee maay nekk 5e président taxawu Ndakaaru moom Ndakaaru ak Sénégal man la ñuy fal ñu téele ci wote yi mbuqi
la mbuqi yoo xam ne kenn mus koo gis waxuma la Dakar waaye sa biir kër bureau de vote ba sax Sonko fa la faa mbuqi ak Jomaay loolu mooy ne duñ sa morom lii de moo tax mu delluwaat PS Libération moom it fa ñoo xamal tooxi doona ci wàllu tappale suufati lu toll ci 93 500 hectares ca réserve bu Bandia 24 heures yéen kaay moom fa ñoo xamal ne newetu ren bi ngir moytu mbënd mu métti muy sonal askan wi fa tax président Jomaay Faye fa sàkku ñu amal plan national ngir xeex wàllu mbënd mi wal fajiri yéen kaay moom fa xëy di àddu ci pouvoir yi premier ministre Ousmane Sonko am fa mel ni ku koy méngaleeg yu Jean Collin yi de ndax bëriwaay ak am doole source ay yéen kaay na ko premier ministre boobu ngay wax Ousmane Sonko démb daal fa def loo xam ne fa yéem ñu bëri xam nga fi mu toll nii moom fu muy génn di dem takk der yi ñuy wax GIGN ñoo koy garder ko saytu démb nag fa yolleeku ndànk bàyyi fa takk der ya jël oto boppam def ci essence boppam dem seetaani ji match de football bu doon am diggante garde corps yi ak chauffeur Pastef yi waaye bi mu ñëwee nit ñi fa ñoo jommi laa wax ndax kenn yaakaarut ko woon ba pare nag ci ak oyofam ca biir nit ña la nekk di supporter ka wax ak kafa ka reetaan ñeneen ñu war a reetaan mooy ñi feebar bañ war leen defal jalis ndax fi mu toll ni fa ñoo am avocat bu mag bu ñu wax Cheikh Bara Ndiaye fa leen di défendre di leen kaasal ngir ñu taxaw leen saafara seeni jafe-jafe bañ mën a faju point acti yéene kaay ne waaye yemul fa de Cheikh Bara Ndiaye fa joxe ay xibaar yu garaaw jëm ci rapport OFNAC bi ci mbiru jalis yooyu informateur yéene kaay moom fa ñoo xamal ne feebar bu bon boobu nga xam ne mala yi ñoo koy wàll nit ñi ñu koy wax Crimée Congo fi mu toll ni juróomi sénégalais dal na leen kim njëkk a dal Dakar la mu dalaat keneen Kaolack Matam fi mu toll nii am na ku mu fa dal ba tey informateur yéene kaay fa ñoo xamal ne bët séeb bi na yàlla ji taw na ca Casamance dëkk bu ñuy wax Bandafas yi kon nag baykatu Saalum yeeg Fatick ak yi ni mel su ba ñu dem ruuji de nawet bi ñëw na ba pare de te ñu gaaw jox leen jiwu nag la mu ñu jox moom Dakar waaye yéene kaay mooy mbir mu yéeme te garaaw yaw seetal fa am benn waay fa fiir bay bëgg a dee fiiraangi gu ëpp nag jàpp na jabaram fa am ku muy génn ak li ni mel moo taxoon mu jël jabar ja ak doom ja yépp bëggoon leen a taal lakk leen bañ jeex faatu ñàkk seen bakkan ci lañ ko mujjee teg loxo yéene kaay bi nee na boo moytu nag fukki atu kaso lañ ko nar a tëj donte pexem sottiwut waaye comme fa doon jéem a taal nit kuy dund ak bakkanam lépp ndax fiiraange léegi fañ koy tëj fukki atu kaso. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24